leen ak mocc gu am solo moccu yax bu galan koo xam ne da doon lekk dara ab yax galan ko moo xam wax nga lu am solo waaw wax nga lu am solo moo xam yaxub yàpp moo ko galan ma di am na ñu bëgg yàpp am na ñoo xam dañuy war ay faar léegi bu ko defee day galan du jàll xam nga loolu sax galan ngee ciy jàmm parce que loolu bu jàllee day xotti biir bi am na yax boo xam ne moom mu bañ a jàll gën waaw yax bu ëpp sa gémmiñ nag noo koy war a xëy ay faar ak ni mu toll nga war koo seeñu teg nee boo ko xamul nga dem seeti expert yi expertu côtelette yi yéen ñi ci internet bi am na ci ay expertu lekk yàpp am na ñu mën a lekk yàpp ba pare du dugg ci seeni bëñ te ab yax du leen galañ ñooñu ay expert lañu ñooñu nag jot nañu jël leen ci média bi ñu jàngale nu ñuy lekk yàpp waaw bu dee suux noo koy lekke bu dee côtelette noo koy lekke ak yu ni mel ak nooy seeñoo loolu moom expert yaa ngi fii di ma dégg waaw lekkal log yi waaw yàlla neen yàlla yokk wér du dëgg waaw léegi nag kon bu fekkee ab yax daf daa galañ man maay tooñ rek waaye xam ngeen ne yax bu galañ moom li ci ëpp yaxub jën lay doon en général jóob du dëgg yaxu yàpp moom ku sàggan ba yaxub yàpp galañ la moom ndax yàpp moom amul yax bu ndaw xar moom amul yax bu ndaw xanaa yaxu ginaar nag daan na am à l'époque ba ginaar di baax maanaam ba ginaar di doon la mu doon yax yi di dëgër booba moom yaxub ginaar daan na la galañ ngay bëgg a dee waaye léegi ginaar yi léegi yax yee gën a nooy yàpp bi waaw adduna lépp a yàqu Sénégal lépp a yàqu waaw buñ xamee ba ab yax gën a nooy aw suux ginaar yi léegi yax yee gën a nooy waaw moo tax boo koy rendi sax boo ko bës bu baax parce que boo ko bësee yax yi day damm te mën naa médd avant nga koy rendi bàyyi leen ci xel waaw ay bu njëkk yaxu ginaar da doon dëgër nga di ko seeñu ba say bëñ di yànq waaw boobu la jamono baaxoon nag mais jamono yàqu na léegi nag kon bu fekkee da ngay mocc ab yax moo xam yaxub lu mu mën di doon daf laa galañ léeg-léeg it yax dafay am lu ci laxasu maanaam mbirum seytaane daf ciy laxasu moo tax coroxaan mata teey coroxaan du lu woyof ëmmadi am na ñoo xam ne coroxaan moo leen yóbbu ci armeel yi am na ñoo xam ne feebar bi leen yóbbu ci armeel yi ci coroxaan la jóge coroxaan baaxul parce que coroxaan bu amee rek mbirum seytaane la moo tax boo coroxaanee ci saasu rek bala ngaa def benn acte na nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim boo coroxaanee rek na nga daal di wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim wala nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim loolu baax na lool bu ko defee nag nga soog a naan ndox ak yeneen yañ cay teg waaye coroxaan moom li ci ëpp seytaane moo koy def léegi nag ni ñuy moccee yax bu galañ da ngay teg da nga koy wax nga tufli ko ci ndox ñaari façon la da ngay wax bismillahi xalbit yalbit yaloox yomb na bismillahi xalbit yalbit yaloox bismillahi xalbit yalbit yaloox loolu bismillahi xalbit yaloox daanaka day xaw a niroog baatu yàbbi yoloox it day xaw a niroog baatu yuqeel maanaam lu jàll waaw moo tax bu leen ko fàtti bismillahi xalbit yalbit yaloox nga wax ko ay yoon wax gi nag amut lim 3 7 10 30 50 1000 amut lim da nga koy wax ay yoon rek boo noppee nga tufli ko ci ndox jox ko mu naan wa ilaa boo ko defee noonu ba pare it mën ngaa jël sa loxo sa baaram teg ko fa tolloog fa yax ba nekk nga koy mocc di wax loolu muy jàll incha allahu taala ba mu tàggoog loolu